asalaamualeykum mbokk yi lawoon wonni na lawoon wonni na lawoon wonni na lawoon wonni na mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi waaye di jaajëfal la jeunesse sénégalaise gàcce ngalaama yéen jeunesse sénégalaise ñoo ngi nuyu suñu kilifa yi ñoo ngi nuyu le clergé catholique ak mboolem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal ñoo ngi nuyu le bois sacré ak mboolem seen njaboot yi nekk ci biir Sénégal waaye ñoo ngi nuyu mboolem njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir Sénégal muy association islamique yi muy turuux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi Sénégal naxante bi fi nekk moo war a jeex le 23 mai fii lañ daje woon wax ni askan wi bëgguñu lu bon ndax seen ndono lu baax la ñu wax ni agenda pro LGBT bi ñuy doxal benn pàcc la benn ci gis bi nga xam ni dafa am ay nit yu jóg ci àdduna bi am une vision globaliste jàpp ni ñoom ñoo am xam-xam ñoom ñoo am dayo ñoom ñoo am taxawaay ba seen gis-gis yooyu ñëpp dañ ko war a nangu te topp ci ñu ni leen Sénégal moom du bokk ci loolu Sénégal du ci bokk tey ndax Sénégal bokk ci woon démb te Sénégal du ci mas a bokk agenda bi ñuy wax nit ñi nañu déglu bu baax ñun agenda la ñuy wax boo xam ne ñoo ngi koy doxal ci turu askanu Sénégal est-ce que xam ngeen ni réew mi lu fi mën di dox est-ce que xam ngeen ni ci seen tur ak sama tur lañ koy def est-ce que xam ngeen ni lépp lu ñuy def ci réew mii dafa mel ni askan wi lañ koy defal itam ndax principe bu gouvernement du peuple pour le peuple et par le peuple la kon ndeke lu ñu fiy def lu mu mën a doon képp ko toog ni sama yoon nekku ci xamoo li xew man yéen gàcce ngalaama la jeunesse sénégalaise particulièrement ak jigéen ñu am jom ñu am ngor ñu am fulla ñuy toog yéen jigéenu Sénégal gàcce ngalaama seen taxawaay rafet na démb seen taxawaay rafet na tey te incha allah seen taxawaay day wéy di rafet yéen xam ngeen ni du ngeen jur ay góor jigéen yéen juru leen góor jigéen ma ni yéen jigéenu Sénégal ëpp ngeen lool yéen xamu leen ak góor jigéen juru leen du góor jigéen yaru leen ak góor jigéen kon ñi am xalaat boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon ñi am gis-gis boobu nañ ko delloo fa mu jóge woon man ñi am yitte jooju ak yéene jooju nañ ko delloo fa mu jóge woon dañuy wax question de droit mais droit finalement droit mooy lan et puis droit selon qui wala ñun dañoo doon ay nit ñoo xam ni dañuy toog rek pour consommer ay nit toog ca àll ba
ñëw nañu daal àq ak yelleef mooy lii àq ak yelleef yow mi koy wax am na noo ko gisee noo ko déggee waaye ñun Sénégal it am na nuñ ko gisee am na nuñ ko déggee la France est souvent citée comme étant un pays de liberté te pourtant bu ma fa demoon ni dama bëgg ñaari soxna ñun la tere nañ la ko ana man sama àq ak yelleef ana samay droit kon bu ñuy wax ay droits inaliénables de l'homme nañu xam ni ba ñu koy tënk ma ni chers sénégalais chers africains booba boole wu ñu si est-ce que da ngeen a fàtte ni 1948 bi ñuy def la déclaration universelle des droits de l'homme booba xaw ma fande waaye suñu réew yi ñun ñoo ngi ci kilifteefu tubaab bi boole wu ñu ci ndax ba ñuy wax homme nit mën naa doon ku nekk waaye nit ñu ñuul ñi bokkuñu ci kon lan moo waral ñu bëgg ñoo ñëw imposer ñu un agenda boo xam ni ñun bokkuñoo ñoom gis-gis boobu léegi monsieur le ministre mi ngi may dégg ni ma mais au nom de la diversité culturelle mais kenn ku ci nekk am nga sa démb kenn ku ci nekk am nga sa aada kenn ku ci nekk am nga say valeur mais lan moo waral ñu jàpp ni ñoom seeni xalaat ay xalaat yu universel la seeni valeur yu universel la seen gis-gis bu universel la ci fan la tege réew mii kenn du ko delloo ci buumum njaam bu am mukk la woon wonni na la woon wonni na la woon wonni na kon agenda bi nga xam ni ba ngeen seetloo ba ànd sàmm jikko yi jógee ba léegi amul ci Sénégal bii ku mas a taxaw ni agenda bi amul moom kañ ku ñu wax da nga naan ñu sa weer yu dëng yi mbaa sa dàll wu nangam bi waaye kenn ku mën a contester agenda bi amul kon agenda bi existé na waaye bi mu existé it dafa dem ba Sénégal nangu ko di ko doxal depuis 2016 dugal nañ ko sunu constitution est-ce que xam ngeen ni mi ngi ci constitution bu Sénégal ma ni mi ngi ci constitution bu Sénégal danaa ko expliquer faram-fàcce ko dafa am benn journaliste laaj ma ni ma non alinéa 3 bu article 319 bu code pénal dafa wax acte contre nature léegi jàpp leen ni acte contre nature bi ñu koy jël ci 1966 bu 12 février 1966 booba acte contre nature góor jigéen ci la bokkoon waaye bi ñu demee ba 17 mai 1990 ci jataay boo xam ni ñeent fukki réew ak ñett ñoo ko séq te Sénégal bokkoon na ci ñeent fukki réew ak ñett yooyu ñoo wax ni ngóor jigéen bokkatul ci acte contre nature loolu Sénégal bokk na ci ñi ko wax te xam ngeen loolu nan la demee par rapport ak suñu loi bi mi ngi mel ni ñu ni tey jotaay dafa am benn sees moo fi nekk benn toogukaay waaye préfet dana ñëw gouverneur dana ñëw président dana ñëw te benn toogoo fa nekk sous préfet dana ñëw ndax sous préfet dana toog ndax sous préfet dana toog lan moo tax du toog kon lii mooy sew-sew bi ñu jàpp ni askan wi dañuy nelaw mooy loi bii ma wax loi ordinaire loi organique moo ko tiim mooy kilifa loi organique loi constitutionnelle moo ko tiim ma nga ca kawam te mboole seen loi yooyu yëpp am na lu ñuy wax loi supranationale moo tiim mboolem lu ñu voté ci Sénégal te lii may wax nii loi supranationale la constitution bu Sénégal dafa wax nii les traités et conventions régulièrement signés et ratifiés ont dès leur publication une autorité supérieure à celle des lois
kon lu Sénégal dégganteeti ca bitim réew moo tiim loi yi mu fekkoon ci biir réew mi bu fekkee jaaral nañ ko ci procédure bi te ñeen ko seqal tamit doxal ko kon loolu moo leen di wax ni li ma njëkkoon a wax ci sama kàddu naxante bi dafa doy dañuy gëmloo ni ñun ñoo moom réew mi waaye moomuñu ko suñu faratee suñu député ba ñu dem assemblée nationale voté une loi ñu sàkk ab délégation jël ministère de la justice ministère des affaires étrangères la direction des droits de l'homme du Sénégal et ay membres ci cabinet bu président de la République ak